ci yéenekaay yi dañ koy tàmbalee ak yéenekaay gi di Walf Quotidien dafa xëyee dellu si waat ci opposition bi ñu ne bi nekkoon dafay saisir waa CPI loolu yi nag nga xam ne wax nañ ko yënga daanaka dafa mel ni lu tiital nguur gi la ba fu mu toll sax foo ñu nekk ña ngay tàmbali lox donte la sax Sidiki Kaba wax na ci waaye kii di ay Aminata Tall aussi weddi na ko ba tëdd ci naaj bi ne dëgg la ñii di opposition bi wala ak kuréel yi fi nekk sàmmate ak yelleefu doomu aadama bi am nañu sañ-sañu kon yóbbu leen fële ci CPI noonu la ko yéenekaay gi xëy fësal yéenekaay gi Walfadjri xëy fësal tamit benn éditorial boo xam daanaka li ëpp ci taskati xibaar moom la ñuy xëy tey ji duppee ko nag face au monstre vivre ou périr yéenekaay gi gars yi di dellu siwaat kon ci jafe-jafe yi nga xam ne ni nguur Macky Sall gi kon mu ngi wéy di ko teg ñi nga xam ne taskati xibaar yi lée ba tax ñu jàpp bésub aljuma yemook bésu aljuma ji kon yemook ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru juin kon ngir fas yéene décret de journée sans presse muy ab journée boo xam ne taskati xibaar dañoo fas yéene banque seen yoxoo ngir ñaawlu kon taxawaayu nguur gi fi ne ndax dañ jàpp ne bañ fi nekkee ba léegi dañ fi nekk di jaay doole kilifa yi kon di leen xooñoñal di yaay dalu kan groupe de presse yi di leen xooñoñal noonu la ko yéenekaay gi xëy fësale suspension signal Walf TV Youssou Ndour ak Bouba Ndour ña nga woon démb ca kër Cheikh Niass ñu wax ci critique dafa xëy dellu soir ci prise de parole bu Macky Sall ak manifestation yi nga xaw waaye bëgg nañ koy amal nañ jàpp ne ko ñaar fukk ak juróom ci weeru juin bés la boo xam ne nii buñ deful ndànkoon la amoon dana fi amaat waaye ak lu ci mënti am lépp daal mu ngi tukkee lépp daal mu ngi aju ci kàddu yi nga xam ni moom jiite réew Macky Sall ko war na ko yëkkati ni kii ñaar fukk fan ak juróom ci weeru juin mu ngi ci yéenekaay gi di critique ñu wax ci les échos mi nga xam dafa xëyee dellu si waat ci ordre des avocats bi nga xam ne ni daanaka dafa yëkki ay kàddoom di ñaawlu kon taxawaayu nguur gi ñoom daal dañ jàpp ne blocus yi nga xam ne moo am fële ci kër Ousmane Sonko du dëgg du yoon ba tax daal la ñuy sàkku mooy ñu lever ko ci nu mu gën a gaawee noonu la ko yéenekaay gi xëy fësale yéenekaay gi di les échos xëy dellu si waat ci benn waajoo xam ni daanaka daal ñaari xar kanam lay yóbbu fële ci États-Unis ci ambassade bu États-Unis la mu ci jublu rek mooy am ñaari visa yu wute waaye nag gars yi teg nañ ko loxo moom nee nañu Cheikh Aïdara la wuyo bii dafa présenté woon boppam comme passeport comme ab benn passeport boo xam benn sorel na la waaye daal empreinte yi moo ko mujjee war noonu la ko yéenekaay gi di Les Échos xëyee fësale bu dee yéenekaay gi di La Tribune dafa xëyee dellu si waat ci F24 bi nga xam ne ni dafa taxaw teme ngir lancer dialogue du peuple yéenekaay gi moo xëy fësal loolu yi Bougane gi dañu ne incha allah dana fas yéene dem fële ca Paris nit ki ñaar fukki fan ak ñaar ci weer wi ngir fas yéene fekkee manifester boobu nga xam ne ni gars yi war dañ ko fa amal kon ngir dénoncer nit ñi nga xam ne ngi leen di boom saa su ne ak dictateur bi nga xam moom la fi njiité réew Macky Sall bëgg a imposer noonu la ko yéenekaay gi xëy fësale ci jamono ji le Robert Bourgi moom ma ngay valider candidature président Macky Sall ci élection présidentielle 2024 yi ñuy dëgmal bu dee yoor moom dafa xëyee dellu si waat ci Serigne Saliou Gueye mi ñu ne dafa gum na ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci biir kaso bile gannaaw daal bañ jàpp ne dañu ko jaay doole tëj ko yéenekaay ngir yor loolu la xëy fësal yéenekaay tamit xëy dellu si waat ci fësal éditorial bi nga xam ne ni daanaka li ëpp taskatu xibaar yi li ëpp kon ci yéenekaay yi moom la ñuy xëy fësal mooy face au monstre dafa jot nag presse bi yëpp man ko doon benn fas yéene jàmmarloo nguur gi fi ne nga xam ne ni daanaka daal jaay doole la ñu bëgg a nekk ak taskatu xibaar yi di leen tëj kaso boole ko di tëj kon seeni barabu liggéeykaay noonu la ko yéenekaay gi di yor xëyee fësale yéenekaay gi di Sud Quotidien xëyee dellu si waat ci manifester yi nga xam ne amoon na fi ci weeru juin wi ñu génn Mimi Touré nag dafa joxoñ ab baaraama tuuma njiité réew Macky Sall ne luy nji njaaga mooma noonu la ko yéenekaay gi di Sud Quotidien xëyee fësale l'info xëyee dellu si waat ci dogal bi nga xam ne état bu Sénégal jël nañ ko daal di kon dàq leen ci ay doomu Guinée gannaaw ba ñu jàppee ne dañoo bokkoon ci manifester yi fi amoon loolu nag doon lu metti kilifa ya ngànk réewum Guinée ba tax ñu yëkkati ci ay kaddu mi ngi ci yéenekaay gi di l'info yéenekaay gi di 24 heures moom dafa xëy dellu si waat ci éditorial bi nga xam ni daanaka yéenekaay yu si bari moom la ñu xëy tey ji yéenekaay gi nag xëyee dellu si waat ci bésub aljuma ji nga xam ni journée sans presse lay doon waa CAP kon woote ko lañ ci jub rek mooy fas yéene jàmmaloog monstre gi fi ne nga xam ni daal yéeneem ak bëgg-bëggum daal mooy tëj taskatu xibaar yi mooy daal tëj làmmiñu taskatu xibaar yi tëj aussi barabu liggéeykaay bu dootuñu yëngu mu ngi ci yéenekaay gi di 24 heures yéenekaay gi di Le Soleil xëy dellu soir ci médiation africaine mu soxal conflit russo-ukraine Poutine nag neen noppi na ubbi na buntam pour waxtaan am noonu la ko yéenekaay gi xëyee fësale yéenekaay gi di réew mi xëyee dellu si waat ci président Macky Sall
mi nga xam ne ni ma nga woon fële ca Russie ak ca Ukraine ay tànkam daal mooy fexe ba jàmm mën a dellu si ci diggante ñaari réew yooyu lee yéen kaay gii di réew mi kon ci moom loolu la xëyee fesal yéen kaay gii di laas aussi ci loolu la xëyee fesal nee na Poutine moom ma nga yëg ay kàddoom di rafetlu tànk yi nga xam ne nii daanaka njiité réew Afrique ñu ngi koy def rawatina kii di njiité réew Macky Sall noonu la ko yéen kaay gi xëy fesale interdiction avocat yi ngir daal ñu mën a accéder ca kër Ousmane Sonko bâtonnier de l'ordre des avocats yëkkati nañ seen kàddu kon daal di koy ñaawlu la ñu bëgg mooy ñu dindi blocus bi ci nu ma gën a gaawee mu ngi ci yéen kaay gii di las yéen kaay gii di source a ñëw di ñu xamal ne lu jëm ci élection présidentielle 2024 yi ñu dëgmal bu ñu xaar mukk njiité réew Macky Sall présenté wu ci nee na njiité réew Macky Sall du ci bokk fi mu toll ni sax njort nañ ne Abdoulaye Daouda Diallo moom la fas yéene samp ngir mu doon mbërëm waaye nag bu boobaa nag amaana fa lay parti bii di APR di tas ndaxte bari na ci ñoo xam ne ni ànd ñoo moom ñu si bari daal ku ci mel ne Amadou Ba la ñu gën a jox bopp mu ngi ci yéenekaay gii di source a yéenekaay gii di l'évidence xëyee dellu si waat ci ndaje bi nga xam war naa dox ci diggante ministère de l'éducation nationale ak SAEMS ba ci CUSEMS waxtaan nag ñoom moom Cheikh Omar Anne ba mot d'ordre de grève bi nga xam ne ni ñaari kuréel syndicat yooyu jëlee nañ ko bu jël nañ koy ajandi mu ngi ci yéenekaay gi di l'évidence yéenekaay gi di L'Enquête xëyee dellu si waat ci waajtaayu tabaski bi ñu bari daal njort ne bu ñu deful ndànk tabaski ñu bari daal daañu tabaski ren ci du ñu am xar tax sax moom jiwriñ ju njëkk ji di Amadou Ba amal démb ab tukki ay tànk nemeeku ca diwaanu Thiès ak li ko wër mu ngi ci yéenekaay gi di L'Enquête.